bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér ñu ngi fii si kër Serigne Saliou Mbacké borom yërmande borom jamono waaw fii nag bi ma gëstoo danoo ne mbaar mi fi nekkoon bin ko toxalee maanaam ñu jël mbaar mi fi nekkoon defaat fii beneen mbaar bu mucc ay bu gën a kii boobu daal bu soobee yàlla maanaam jën bu si nekk rek mbaar mi fi nekkoon poto yi jën yi foo sempee jën rek ndox mi day ball mi ngi nii maanaam poto yi fi nga xamee ne poto yi fi la nekkoon rek foo kii rek ndox mi day ball. waaw kër sëñ Saliou waaw bu ngeen xoolee yéen a ngi gis image yi nii waaw mais poto yi fi sempee mbaar mi daal poto yi daal foo kii poto yi rek ndox mi day ball di génn. waaw ma ñëwoon fii di ziare fii tey la samedi le 4 décembre 2021 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér à l'heure de 17h58 fii si kër Serigne Saliou Mbacké ki leen doon may vidéo bi seen mbokk Makhtar Niang Touba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu képp ku gis vidéo bi rek yàlla na sa aajo faju si barke